salaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di dalal Serigne Alioune Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah seex bi ñu wax ñii dañu seetaan rek bu ñu fàttee bés cloche bi pour mun a abonné ñu suñu chaîne. di lay wax tamit ne adresse bi mu ngi nekk cité Alioune Sow si wetu jumaa ji ku fa ñëw rek incha allah rabi soo ñëwoo si numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñu jël si sëñ bi da nga doon waxtaanee lu am solo bi passé waaye da ngaa duggoon tuuti ci mbirum laaj. mooy mbirum laaj ñu ne woon nga balaa ñu dugg si benn nga ñamal leen ci tuuti. njëriñu laaj dafa bëri njëriñ xam nga laaj dafa doon aliment boo xam ni doomi aadama yi dañ koo desee xam. ndeysaan dama ci mës a jàngale benn mbir ma ne képp ku sunu borom dogal nga mën a def ñaari laaj suba ak ñaari laaj ngoon ndeysaan nit yàlla natt ko mu ne loolu poson la ma ne ci xam-xam gàtt na bu may wax gone taxut may wax gone laaj bu ci jël lu bari bu ci jël benn rek doy na bu nekkee da ci bëgg a faju waaye mag mi nga xam ne tey jii dem na ba commencé jëm meer wala mu commencé jëm paa ba noppi mënut di déplacé wu bu nekkee biir néegam kilima koy upp su duggee otoom kilima koy upp bu demee biiram kilima koy upp ba noppi amul jotu di génne di doxantu kookee muy jël ñaar parce que gazu laaj bi dana tax graisse gi di rees muy mauvaise graisse bi dana rees te dana tax moom dina éviter muy am problème mu cardio muy problème mu cardiaque dina ko éviter mu am ko benn ñaareel bi dana tax moom ci boppam lekk digestion dina yomb ñetteel bi dana tax moom wàllum deretam dana set dama ko wax kilifa ma ne ko boo ko manee na ngay def heure boo xëyee balaa ngaa def dara nga naan ndox lu tolloog digg demi litre mooy digg 1 litre nga naan ko ba mu jeex boo ko naanee ba mu jeex boo demee lu tolloog 2 heures wala 1 heure de temps nga door di ndékki wala lu tolloo 45 minutes nga doot di ndékki loolee dina tax lépp loo xam ne mooy cër yi nga xam ne ci biir yaram la nekk dana raxasu ba set te lépp lu doonoon toxique moo xam ne reyoon na ko ci guddi gi mbaa xam nga ni lekk 2 heures du matin lay rees yàlla mu bindee àdduna nu yéeme gis nga jàpp 2 heures 3 heures boo nekkee nag gone sa deret di daw normal doo ko seetlu tey boo ko bëggoon a xam dëgg sax ñiy tension di daane dëgg heure boobu lay ëpp lu mu leen daane ak ñi nga xam ne tey estomac da leen daane heure boobu la leen ëpp lu mu leen daane ndax heure boobu dafa am ngelaw loo xam ne di jóge ci kaw asamaan dugg ci biir suuf si yëkkateekuwaat ngelaw lu sedd loolu mooy reesal ñam wi te génnee lépp loo xam ne moo tax yàlla léppam ci baatin la te waxtu woowu mbaa xam nga ni ci la wàlliyu di defaru ci lay defar ci lay defaru ci lay defar xalwa li muy am njariñ waxtu woowu bu la ci yàlla nattoo nga nelaw ci wallaahi da nga gis loo xam ne boo génnee doo ko ñemee nettali te waxtu woowu la ci ñu ëpp di dof dégg nga moo war a waxtu woowu boo ci tollee ci xalwa mag ñi di aaye nga téewee kurus benn loxo ñaar lañ lay wax nga téewee ko dégg nga kon wàllum laaj ba tey xam nga lu tax ñu naan la ñaar dañuy bañ nga wàcc kurus gi juum fa nga nekkoon laal tur woo xam ne waroo fa àgg tey ñi nga xam ne tey suñu borom dafa dogal ñu dugg xalwa ngir liggéey lu mel ni bërxaas wala ñu lu mel ni samxoroshi wala lu mel ni samxuraysin xeetu jinne yooyu nga leen di woo tey si misaal boo juumee ci adat bi nga leen di woo laal beneen adat ñoom dañuy am doom tuddee ko sax même tur boo xam ne daanaka boo adatee seen tur rek da nga ci génnee turu doom ji boo tegee ay araf rek da nga ciy génnee turu doom ji nga woowee baay ji tur woo xam ni doom ja la jàpp mu yabal doomam doom ja mën na ñëw ndax jinne ju ndaw moo gën a tàng ju mag waaw comme tey ngay tëkkale xale nga joxoon ko ab sindax xale mën na fowee ba rey sindax ba mag nag mën na koo jël teg ko nee rek bàyyi ko noonu ndax xam ak xam te jinne bés bi mu judd
moo tax damay dégg jéeg mag mi daan jinne bu nu war a nàmp du ñuy def ma ne leen xamoo leen jinne yàlla da leen a may baatin doom ji mën na nekk fu nekk ci àdduna waaye heure dundam bu jotee doom jaalu ko gën a xam naaw na ñëw dégg nga te ñoom xam nañ li nga xam ni lépp loo xam ne ñoom ña ngi ko soxla ci seen njaboot xam nañ ban waxtu lañ ko war a jox ak waxtu wuñ ko warut a jox yàlla may na leen loolu ba lépp loo xam ne war nañ koo def organiser nañ dégg nga kon nag suñu borom bu dogalee nit ki doomi aadama bi yu baree bari gis nga waxtu dafa am solo gis nga léeg-léeg ngay liggéey si xulmu nujum muy si xam-xamu biddéew ndeysaan même sungu fii boo koy composé dafa am waxtu yoo xam bu xasee ba dugg rek composé sungu soo si defar day barkeel ci wàllum ubbeeku am waxtu yoo xam ne comme lu mel ni mari lépp loo xam ne yaa ngi koy dindi ci doomi aadama bi boo ko ci liggéey ci waxtu boobu day dañ dégg nga muy cat di liggéey bu bon boo ko ci dindee rek day dañ dégg nga moo tax waxtu bu ko nit ki xamee du utal garabam ay heure boo ñëwee jour bii nga koy sango wala ndàngam déedéet ajuwu ko xam nga fa ngay teg kon ci wàllum laaj kon laaj nit ki suñu borom ndeysaan dinaa la ci may benn bayre njaay képp koo xam ne da ngaa bëgg li ngay jaay ñi la koy laaj saa su nekk njaay mi di dox xam naa ne am nga question waaye yaa ma duggloo ci laaj rek dama bëri njaay ndeysaan nga bëgg njaay mi di dox wutal njaay ak koko laaj ak koko xam nga boo boolee laaj ak koko lu muy lay jox laaj koko jeex na moo tax mag ñi seen dara du asa ñu ne da ngay dem ci marché bàyyi ba nit di jënd dara bu ne jaay ma rek nga daal di ne andil tibbeeku suufu marché bi da ngay dem ci marché yi di déglu dégg nga di déglu ba dégg ku ne jaay ma ko rek nga sëgg ne andil noonu ngay tib jëndee suufu marché bi baatu jaay ma kooku ngay jëndee suufu marché bi nga boole kook laaj ak koko suuf soosu nga ciy raxasu say loxo mbaa nga ciy sangu di ko wis ci place mu ne place boo nekk lépp loo xam ni gars yi ñu ngi koy kii da ngay daje sax nit ne mu ne nangam lay wut mu ne dama laaj ko diw waaw gisoon naa ko place am looy jaay noonu lay demee nit ñi dañ koy waxante bouche à oreille ba mu jeex dégg nga ci wàllum baatin ba tey ji laaj boo jëlee xollit yooyu wër ko nga xolliti boole ko xolliti soble boole ko dóomu taal def ko ci butéel daal di koy bàyyi ko ba mu fanaan am na mag ñi nag luñ ci préféré mooy nga koy sangu waxtu timis wala waxtu fajar nga daal di koy sangoo heure boo ko sangoo nag baax na waaye waxtu yooyu mag ñee ko préféré woon waaye am nga ci ndigal sangoo ko waxtu wu la neex nga sangoo ko cat liggéey bu bon ak ngelaw seytaane fu mu ko fekkoon sa yaram daf koy dindi ba mu set wecc kon laaj dafa bëri njariñ juróom-ñaari doomu laaj képp ku ko am nga wut juróom-ñaari puso jam ko ci xooj ko ci bool bàyyi ko ba mu fanaan boo xëyee suba nga gàllandiku ci sangu ci di nga ubbeeku ci bés bi dañ la jox xaalis ci bés bi ba noppi bés bi lépp lu fekkoon ci yow cat dana ko dindi ba mu set wecc kon laaj dafa bëri njariñ nopp yi nga xam ne day xasan sonal borom boo jëlee kii ndoxu laaj bi noonu tëccal ko toqal ko ci da koy faj waxuma day tane waaye da koy faj donte nag diw segat moo ci gën a gaaw wala diw olive olive bi moom moo ci le meilleur des meilleurs waaw olive ku tension ni sonal noppam ni jëlal diw olive rek toqal ko ci bàyyi ko fa léegi mu ne la wér na dégg nga daf koy faj daf koy tereet ba xam nga mag ñi bu njëkk da ngay uuti ji mbàttum xam nga mbàttum loolu lañ daan tibbee laaxi comme koog lay mel waaye day rëy dégg nga mbàttum lañ daan ut daal ci bind xullilaahu yun jiikum wa min xaa wa min kulli karbi moom lañ ciy bind juróom-ñaari yoon raxas ko toqal ko ci nopp ki nga xam ne nopp bi mënu dégg wala nopp bi dafa am problème mu bënn daf koy faj waaw waaye nag gis nga diw olive bi boo ko ci toqalee noonu la daf ko ci faj traité ba mu bëj ping muy dox ci soxlaam dégg nga kon yooyu na ci nit ñi bàyyi xel mbirum laaj sax am na ñu ne day indi bayra jigéen bu baax a ngi si waaw laaj moom dafa bëri njariñ dafa bëri njariñ waaw bayra jigéen bu doy waar a ngi si waaye xale yu góor yi suñ koy utilisé jigéen ñi dañuy daw seen kaw waaw xam nga xam-xam dafay baaxit xamaguma ko waaw man loolu moom xamaguma ko ci waaw mën na am nag waaw mën na am ndaxte loo gis rek muy dox am na leneen loo xam ne mën naa it romb ko ci téere yi waaw mën naa ko romb ci téere yi wala mu mës koo gis bàyyi ma ci xel incha allah dégg nga waaye xam naa ni du ca ñàkk ndax laaj nee nañ lépp loo ko laaj mu jox la ko waaw dégg nga su nekkee nag sa jëkkër da ngaa am problème mu du la jox loolee xam naa ci waaw
mag ñi moom buñ ko defaan nee nañ loo ko laaj dana la ko jox comme sama technicien bi loxo mënu mu loolu daggee moom rek baax na si koo xam ni jëkkër ja daa nay waaw lépp loo ko laaj da nga ko jox waaw dégg nga waaw loolu de xale jigéen ñi dina leen yitteel lool de soo leen ko joxoon secret boobu dina leen neex kooku nañ bàyyi waaw incha allahu rabbi incha allahu rabbi yal na yàlla bàkkeel amiin adresse bi moom moo nekk noonu cité Aline Sow la muy si Golf Sud boo ñëwee ba si jumaa ji incha allahu rabbi soo wootee ci numéro yi ñuy bind suñu écouté muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 soo ñu woowee incha allahu rabbi ñu jël si la soxla bu am dañuy jëm ci taxaw di leen jox rendez-vous suñu beneen émission waxtaan si xam-xam